لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ميغا ميغا بلي ما لان علي موي ميغا ميغا بريزا موم نوم نار تي ريومي لان لا نار خورغا فيم نار تد تد في ري تد مي سونيك دا دا ام لا تي غناو واي لي لول يو ام لا بينات لا نيو تد لا إله إلا الله محمد رسول الله دافا بيرت مي لي ام يولا بينات لا نيو تد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم نتفلس ngay lal ni tedd wéru ndab yob mom ag insallah abay pako mo dal c'est du jamais vu dans le soir cheikh man dama jommi man dama waru mo musuma gis li may bak bu bestak auto 400 millions le président wacce ni ngi ni chom bi dem tamba li ken musko gis c'est du jamais vu dans le soir c'est du jamais vu dans le soir c'est mais non son excellence nak dafa khan khanat barke serigne bamba mais gab domina mais moustapha sa baye djé bari dole nak moustapha sa baye djé man sa baye djé bari dole sa baye djé bari personnalité mo bari mana baye cheikh daras lui fay li baye louras lui fay li bokk bi ay ouss wak diam non baye no bokk bi ay djogu baye donne dara gawar do bi lay bako barki sin bam mo